waa Ndindi Média tam ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen ñaanal ndax taxawaay bi rafet na lool yàlla na leen yàlla yokku ba mu doon ab télévision te barke Serigne Touba sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. yéen a ngi seetaan Ndindi Média. ayca salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di am mbégte kontaan bu baax a baax ci seen émission bi nga xam ne mooy ëttu daara yi suñu premier numéro ñu fas yéene dalal jàmbaar joo xam ne dégg ngeen alxuraan joo nga xam ne xale bi daal dina ko ubbee ñu nekk fii ci daara Serigne Sam Kébé di jàngalekatu alxuraan nekk fii ci diwaanu Touba Ndindi waaye yooyu yëpp danañ ci daal di dugg si incha allah na ma gën a yaatoo balaa ñu def dara dañ koy daal di bàyyi mu daal di nuyoo Serigne Sam ñu ngi lay nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaare Serigne Ibrahima Khalil Dial mi ma jàkkaar lool di nuyu waa seen bi yëpp maanaam di siyaare ñëpp. jërëjëf Serigne Sam Kébé ci nuyoo bu am solo boobu noonu buñ bëggoon a xam ci gàttal kan mooy Serigne Sam Kébé. waa Serigne Sam Kébé day taalibe Serigne Touba la rek bu fas yéenee tënku ci ndigal bàyyi ay tere incha allah nekk ci waar wi di alxuraan fas yéene cee bàyyi liggéeyal ci Serigne Touba liggéeyal ci yàlla fas yéene jël ndaw ñi tàggat leen xamal leen yoonu lislaam xamal leen yoonu njub rek incha allah. sëñ Sam Kébé fan la dooree am njàngam maanaam fan la cosaanoo. man maa ngi cosaanoo dëkk bi di Touba fi laa xamee lépp maanaam fi laa juddoo. fi nga juddoo waaw xëy na samay waajur nag moom mën nañu fee bañ a cosaanoo. waaye moom sama lépp man Touba la. Touba Corniche sëñ Mourou Boussa Dieng gii. fi laa juddoo. fi laa dalee alxuraanul karim. xëy na nag àggalewu ma foofu sama njàng. waaye foofu laa dalee jàng incha allah. kan moo la dalal jàng. kuñ naan Talla Mbaye. Talla Mbaye moo ma dalal jàng waaw di doomi Baye Birane Mbaye. waaw fii la ca Ndaamaatu. incha allah moo ma dalal jàng waaw. foofu nga dalee jàng. foofu nga dalee jàng di jàng ba ban ba fa nga yem. ba fa nga yeggale sam jàng bi ma fiy jógee moom daanaka moom boobu soreeguñ. daanaka dañoo toll ci ay commencement am njàng rek. ab diir bu gàtt maanaam. ñu bàyyi ko fa mel ne dañoo tuxu maanaam demoon fu ñu naan Daaru Minaan. bi ñu demee Daaru Minaan nag fa la ñu suñu waajur. yóbboo. daara ji ñu naan daara Baye Abdou Karim Sànqe. foofu la ñu àggalee suñu njàng. foofu nga yàggale seen njàng. incha allah waaw. la nga yàggale sam njàng foofa continué sa njàngam xam-xam. waaw ñu continué suñu njàngam xam-xam. incha allah ci nga xam te nii maanaam. mooy naan Baye Sarr. fa la njëkk a dalee ci tasawudu si xaar. ba jàng ko fa jàngaat fa yeneen téere. ginnaaw beet ñu dégg ku ñuy wax sëñ Baara Xuma. moom it daanaka li ëpp téere sëñ Touba yi maanaam. bu ma jàngatul lépp it maanaam la ci ëpp moo ma ko jàngal. sëñ Baara Xuma mel na. ginnaaw bi ñu fa jógee dem nañ ci ku ñu naan Serigne Abdou Diang. jàng nañ fa. jàng nañ ci it ku ñuy wax maanaam Baye Dame. ca marché Ocass. incha allah am na sama benn xarit bu ma daa àndalit. jamono yu yàgg maanaam. doon dem fee ci jumaay Touba ja. doon fa mottali suñu àllu ci wàllu xam-xam. incha allah waaw ak yeneen barab rek. kon daal bu ñu déggee Serigne Sam Kébé fi mu dooree am njàngam ba fi mu agsi tey ji yëpp ci sàkku xam-xam la nekk. incha allah waaw. lan moo la jëlee foofu indi leen Touba Ndindi ak ban année nga jógee foofu ñëw Touba Ndindi. lan moo ma jëlee foofu di ma Touba Ndindi. waaw booba nag dañu faa nekk di jàng alxuraan incha allah ba suñu àllu pare. bi suñu àlliwoo pare yàlla dogal maanaam ñu nekkaat fa ab diir sëriñ bi daal di wàcc ab liggéey bi mu wàccee ab liggéey it man def naa fa ab diir maanaam ginnaaw bi nag la sama waajur jox ma ndigal ma ñëw fii ci Ndindi incha allah jamono ay 2001 yooyu rek waaw. bi nga ñëwee Ndindi da nga continuer nekk ci njàng bi wala da nga def beneen liggéey. waaw bi ma ñëwee ci dëkk bi maanaam def naa fi lu mat ñetti at ba ñeent yoo xam ne maanaam jàng xam-xam rek laa daan liggéey. jàng xam-xam rek waaw jàng xam-xam rek laa daan liggéey waaw. daanaka daw ma def dara maanaam. waaw nga nekk di jàng xam-xam. mu mel ni xam-xam bi daf la topp. donc dondu say maam dañoo doon ñoo xam ne dañoo doon ay kànfoor yi sëñ Sam ne man moom du ma ci des ginnaaw lu tax. nga fonk ko lool. samay maam de xëy na maanaam moom sax maanaam dañ nañ ak réer. te wax dëgg yàlla maanaam ñëkk ñoo jàng. waaye ñu nit bu ñu ngi dikkee dañoo xooluñu loolu lépp maanaam. dañoo xam ne rek incha allah nit ki moom lépp lu mën a am rek. incha allah ci góorgóorlu boppam ci la ko mën a amee. waaw da nga du càgg nekk da ngay dikk fekk say waajur.
fi ñu yemoon da nga ko war a yokk waaye waroo yem ci loolu wala nga doyloo seen liggéey rek maanaam da nga ko war a gën a jëmale kanam daal jëmale kanam incha allah nga ñëw Touba Ndindi toog fi lu war a ban ñetti at di jàng xam-xam ban année nga arrêté wala ba tey yaa ngi jàng waaw ba tey maa ngi jàng moom ba tey yaa ngi jàng ba tey maa ngi jàngale yomb na waaw maa ngi koy boole jàng ak di jàng ak di gëstu bëri na yoo xam ne bu ñu demee ba gàkket dañuy xool koo xam ne moo ñu sut maanaam ñu woo ko laaj ko ci wa ilaa ñu dem ba ci moom ñu am luñ ko leerlu ak di gëstu ci internet beeg yooyu rek maanaam ndax jàng moom du weesu wax dëgg la minal mahdi ilal lahdi waaw nga daal di nga nekk di jàng xam-xam lan moo la dugal ci jàngale waaw jàng wala dañ la ko waaw jàngale moom sama waajur moom ko njëkk a wax sama waajuru góor Baye Bassirou Kébé fan nga ko dooree maa ngi ko dooree fii ci ginnaaw côté arab bi rek waaw mooy sa waaw côté kër ñoom Mor Mbaye googu waaw foofu laa njëkkoon nekk incha allah foofu nag 2008 laa fa commencé nga fa commencé jàngale foofu laa fa commencé jàngale waaw 2008 waaw 2008 waaw kon yàgg na de waaw xaw naa yàgg waaw xaw na diire waaw nga commencé jàngale 2008 ba ban année ci nga daara ji commencé di la wuy si ci ban année la commencé daara ji di wuy si xam ne donc waaw bi ñu commencé 2008 de moom daanaka def nañ ci ay at yu xaw a bëri yoo xam ni daanaka maanaam demewut noonu dañ ciy nekk rek di nab nabi ndànk waaw boobu dong yi bëri woon nañ waaw dong yi moom bëriwuñu woon noonu waaw bëriwuñu woon noonu waaw yàlla dogal nag maanaam bi ñu demee ba ay 2020 yooyu daal wala ay 2019 yooyu daal wax dëgg yàlla ci la suñu borom dogal nag maanaam mbooloo mi commencé ñu commencé waaw incha allah déjà ñu ngi dalal ci émission atu daara yi Serigne Sam Kébé moom la ñu dalal mi ngi fii ci diwaanu Touba Ndindi di jàngkat alxuraan dégg ngeen ko ni mu ko waxee fi mu dooree ba fi mu agsi tey jii ci foofu lañ fas yéene waxtaan incha allah ak mébétam ci wàllam daara ak mébétam ci wàllam jàngale alxuraan nit ñi commencé di la wóolu la di jox seen doom mbooloo mi commencé bëri Serigne Sam di fayeek wala da doon jàngale ngir yàlla noonu waaw ñun de jàng sax moom boo ko déggee moom kenn amut ak fayam waaye nag du ñàkk maanaam nit moom boo ko bu toogee waaw da nga wóor ne la maanaam kii li muy faaw mu am lu mu toogee ndax am na ay soxna dëgg la am na ay yitte du ñàkk maanaam muy laaj dara loo xamante ni maanaam danañ ci mën a di suturloo waaw waaye loolu sax man sama bopp moom du ma ko tuddee ak fay maanaam waaw ndax jàpp na ne moom alxuraan moom kenn mënu koo fay xamaa loolu ak barkeelu lañ koy jàppee rek waaw bi nga nekkee ci daara ji doon jàng daa nga jàngale nga xam ne sëriñ daara bu fi nekkul yow yaa fay nekk waaw loolu moom def naa ko ba taay wax dëgg yàlla am donc ko ba taay nekkee ci daara ji waaw ba ma demee ba àgg ci yenn as yi maanaam dañ maa joxoon ay donga maanaam ba féeteeg ñoom di leen jàngal incha allah di leen jàngal waaw xam ne ci man lañu féete woon donc yi sawaroon nañ ci yow donc waaw ñëkku ñoo sawar ci wax ci man wax dëgg yàlla am loolu moom wax dëgg yàlla am suñu borom defal na ma ci tawfeex wax dëgg yàlla bu baax a baax ndax suñu borom daa dogaloon moom ki nga xam ne mooy sama sëriñ daara doonoon sama xarit lool maanaam wóoloo ma ci côté yu bëree bëri naa nekk ñaari du am lu muy def rek li ci ëpp moom bu ma gisee man la koy def loo la bu ma gisu dana ma wooyi ba ma ñëw mu def loo ma ko wax dëgg yàlla am yenn saa yi day am ñoo xam ne donc duñ sawar ci ñoom ndax xam naa seen tubaarkàlla seen tàng ak seen méttum jàngale ak yooyu waaw te jamono ji toll na foo xam ne maanaam gone yi dëgër bopp goo xam ne balaa nga def ci ñoom xam-xam faaw di nga sonn daj ci ñoom dëgg lool sa gone yi ndax yomb nañoo jàngal gone yi waa par rapport gone yi moom daanaka am na ci ñu neex a jàngal lool waaye am na ci ñoo xam it ñu naqaree jàngal lañu waaye yow mi nga xamante ni yàlla leen di jàngal rek yow la suñu borom def maanaam ngay nit koo xamante ni kenn ku nekk da nga ko comprendre ba méthode bi nga ko bëgg a jàngalee nga mën ko koo jàngalee ba benn jiyee du am doo ko gaañ doo ko fitnaal ba li nga bëgg ci moom da nga ko am ba li nga bëgg ci ñoom da nga ko am yenn saa yi nga daje ci xale yoo xam ne moom dañuy xaw a dëgër bopp naqaree jàngal la nga leen wax da nga leen koy wax rek mu jigéen jóge ci nopp bi génnewaat ci beneen nopp bi loolu day faral benn jàngkat dana waaw loolu moom day am lu bëri dana bëri gën yoo xam ni wax dëgg yàlla am dañuy dëgër bopp dañuy naqaree jubanti waaye yooyu yëpp maam ginnaaw yow suñu borom yar rek moo taxoon mu sàkk la te kóolute moo tax ñu jox la ko maanaam ngir bëgg la nekk la wërta nekk ci ñoom nga dindi ko def ca la nekk ci ñoom da ngay waxtaan ak ñoom rek yenn saa yi bu fekkente ne da ngaa dëgër bopp damay bàyyi ba bis boo xam te jànguñu maanaam ma woo la toog nga toog
bu ko defee ma waxtaan ak may waxtaan ak ci yow lu bëree bëri waxtaan ak googu ñuy waxtaan ak moom day am lu bëree bëri loo xam ni da koy dindi ci moom waaw nit sax dana dëgër bopp ngay waxtaan ak moom di muy dox ba da ngay dem ba gis ne moom mii kat wax dëgg yàlla maanaam yaa ngi ci am tawfeex ji bu baax a baax dëgg la yenn saa yi nga woo nit ki di ko yedd la taxoon mu dëgër mu wane woon ak dëgër bopp sax day daal di dañ tax yedd nga koy faral di ko yedd jërëjëf Serigne Sam Kébé ci tontu yu am solo yooyu ak waxtaan wu am solo wi Serigne Sam Kébé ban xale ak ban as lañ war a yóbbu daara waaw man de xale yi nga xam te ci lépp moom laay jël xale bu am juróom benn at ba rëcc di dugg ci juróom-ñaari at waaw boobu daal moom wax dëgg yàlla am man moom laay jël sama daara lan moo tax nga taamoo loolu waa xale moom foofu la mën a war a commencé mën a jàng am jàng ndax bu yéesee loolu rek xëy na sax jamono ji léegi xel yi mën naa ubbeeku waaye lu ci ëpp nag moom juróom benn at jàpp juróom-ñaari at moom ci la xel may dëgg di jàng maanaam di ñëw waaw waaye bu yéesee ay ñetti at ak ñeenti at yooyu moom am na gone yoo xam ne sax ay ñeenti at mën nañ cee jàng waaye loolu dadul bëri moo tax juróom benn at jàpp juróom-ñaar rek ci la moom la ëpp ci la may jël gone dëgg la yenn saa ñu indil la xale boo xam ne sopp moo tax ñu indi ko waaw dëgër bopp wala ay waajuram bu ñëwee buñ la ko joxee da nga koy jël waaw loolu xam nga waajur yi nit bu ñuy indi seen doom maanaam sopp ak dëgër bopp moo tax ñu indi ko daanaka duñ la ko wax maanaam ñoom moom li ñuy def rek mooy kii kat daa bëgg ñu jàng nangam ki nangam yow sa bopp yaay dem ba comprendre ne kii kat maanaam lii tax mu ñu indi ko fi waaw su ko defee nag yow it nga jéem a def sa kéemtalaay kàttan ngir dindi la nekk ci moom def ci li gën ndeysaan sa daara ji bi nga dalee jàngale ak léegi ñaata nit ñoo ci wàcc alxuraan waaw ñi ci wàcc alxuraan de maanaam bi ma ko doon xool barki démb rek romb na juróom fukk ak lu teg waaw juróom fukki nit ak lu teg romb na ko ba jamono ji ma waxee yow rek weer wi rek yaakaar naa ñeenti nit wàcc nañ ci waaw weer wi ñu doon démb rek am na ku ñu fi doon defal fii ay teraanga maanaam ci te àllar bi ñëwaat am na ku ñu war a defalaat ay teraanga weer yi ñu génn daal maanaam lu mat ñeenti nit maanaam wàcc na ci daara ji maanaam alhamdulilah am na ñeneen nit ñu nekk ci ginnaaw lan mooy sa secret waaw secret bi de xanaa paasiwut toog ci biir mbaar mi rek jonjoog ñoom incha allah nangu caa góorgóorlu bu baax a baax rek waaw kay waaw waaw kay ndax dañuy jàngale ba ci digg ba ñun dañuy taxawal njàng mi spécial nga xam ne jàng du am nga xam ne dinaa taxaw lu mat ñaari waxtu maanaam ci seen biir loo xam ne soññee rek la maanaam ak waxtaan ak jubbanti rek lay doon maanaam ilaa bu yooyu yëpp amutit nga jàpp benn bis boo xam ne alxames la wala àllarba ca ngoon maanaam woo leen ñoom ñëpp ñu tase maanaam nga waxtaan ak ñoom jubbanti leen xamalaat leen njariñul alxuraan xamalaat leen li ñu war a def bu baax a baax incha allah ndax gone day bëgg wujje maanaam bu moroomam mokkalee rek waaw day bëgg moom mu mokkal waaw kay waaw ndax soññe boobu tamit dana ci am solo lool ndax ñaare li ci ëpp maanaam bu nit wàccee ñu koy defal ay tiraanga yooyu noonu loolu bu ñu ko defee ba pare ba ñu xéwlu ba pare ba ñu waa toogaat ci mbaar mi dana am message bu ma ci jàllale maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon xéwloo teraanga jooja war na ñoo xam ne teraanga ji ñoom it war na ñoo góorgóorlu ba fay ko loolu it danañ leen muta fi di leen soññi ba nga xamante ni maanaam wàcc gi ak góorgóorlu gi maanaam dana gën a mën a jëm kanam bu baax a baax ndeysaan jërëjëf Serigne Sam Kébé ci waxtaanu am solo yi ci dal gi ci teye gi ci yar gi mu mel ne say dong moom buñ gisee ci ñoom yar jëruñu koy laajte ndax feeñ na ci say kaddu feeñ na ci sa jëmm feeñ na ci sa melukaan Serigne Sam Kébé ba tey ñu daal di ñëw ci li nga xam ne mooy wàllam njàngale mi ak jàng bi jamono ji ndaw ñu ci bëri seen waajur fonk luñ leen am njàng te ndaw doon na loo xam ne balaa nga mën a xam njëriñal njàng nga dem ba weesu ko ndax ndem de su kenn du ko weesu waaye am na fay toll leneen dana nekk sa bopp lu dul am njàng lan ngay wax waajur yooyu ak seen doom yi nga xam ne dama leen di wax maanaam ñu gën a bàyyiwaat xel seenu njaboot bu baax a baax ndax njaboot moom àq la te nit ki boo ko juree wutal ko tur bu baax tudde ko loolu àq la ci moom léegi nga jàngal gi nga koy jàngal ngir mu xam diineem àq la ci moom mokkal alxuraan moom nekkul loo xam ni maanaam force la maanaam
bu mënee am nag moo gën waaye ñëpp duñ ko mokkal waaye loo ko ñàkk jàngit war nga ci mën a jàng loo xamante nii maanaam da nga ko mën a jëriñoo ci sa wàllu diine dëgg la incha allah kon daal loolu moom damay soññwaat waajuri gone yi ñu xam ne jamono ji ñu toll moom jamonoy jàng la maanaam képp koo xam ne jur na sa njaboot te jàngaloo leen tegoo leen ci yoon it ëllëg da nga koy réccu rek incha allah ëllëg loo leen bàyyeel it dañuy bàyyi loolu yàqu waaye boo leen tegee ci yoon siraatal mustaqim teg leen ci yoon wa nga leen war a teg jàngal leen ba ëllëgee boo leen wanee ginnaaw it la nga leen wanee ginnaaw insha allahu taala danañ ko sàmm bu baax a baax a baax a baax te dinañ ko mën a téye loolu lañ naan nga jooyloo sa doom ci bi muy ndaw moo gën nga bàyyi ko ba màgg mu lay jooyloo waaw kay mi ngi waaw jërëjëf Serigne Sam ci kàddu yi leeral yooyu ci xam-xam bu sell bi Serigne Sam mi ngi jël ay donga ba léegi wala waaw ñu ngi jël ay donga ba léegi waaw incha allah daara ji internat la wala daara la simple ñaar la am na internat am na jàngit ñibbi am na jàngit ñibbi waaw képp ku bëgg daal ci ñaar yooyu boo ci bëgg daal waaw ku ci bëgg boo ci bëgg rek incha allah yow moom yaay xool boo ci bëgg rek incha allah tey ku bëggoon a jokkoo ak Serigne Sam di dégg vidéo bi ci ban numéro la mën a jaare waaw mën nga jaar ci 77 506 71 07 77 506 71 07 wala 76 467 73 69 76 467 73 69 ci numéro yooyu moom ko jot mu jot incha allah numéro yi ku la ci woo ku nekk dina la jot léegi ki nga xam ne day ñëw ci internat bi waaw yan matuwaay la war a jël waaw matuwaay yi nga xam te ni maanaam nit doomu aadama dana ko soxlawoo rek muy fu muy tëdd ak foo xam te ni maanaam dana fa def ay yéreem ak yeneen bagage yu sew yoo xam te ni rek dana ko mën di jëfandikoo maanaam moo xam ay pâte dentifrice la wala ay diwkaay wala ay yëpp yoo xam waaw ay sewaan yooyu incha allah dina ko soxla loolu lépp loo xam ne daal ndaw dina ko soxla wala ki ngay yóbbu nga xam ne bu fekkoon ne sa kër la nekk la muy soxla buy ko yóbbu ci internat bi tamit loolu daf koy soxla waaw loolu kon ni waajur yi bàyyi ci xel bu baax internat bi fan la nekk internat mi ngi fii ci daara ji waaw ci ku fi bëgg ñëw carte Baye Dan Cissé rek incha allah Touba Ndindi waaw Madinatu Salaam carte Baye Dan Cissé incha allah bu ñëwee bu laajte Serigne Sam Kébé rek waaw danañ ko ñu daal di koy te wala bu wootee ci numéro yooyu waaw dinañ ko indi ci biir daara ji waaw incha allah rabbi jërëjëf Serigne Sam Kébé ci waxtaan wa am solo wi ndeysaan tubaarkàlla nga xam ne tey seen premier numéro ëttu daara yi ñu dalee ko ci Serigne Sam Kébé ci Zikroulah TV nga xam ne site la boo xam ne ñi ko moom mooy jànkatu xaside yi ndax moom sax am na te xam naa ne dinañ ci laal ndax jànkatu xaside la waaye day nëbbatu jàngatu xasida la waaye dañ na butu dinañ ko ci laaj ay question insha allah rabbi fan la ko virus bi duggee ba fi mu agsi tey ak njàng mi ak jàngale bi nu mu ko mën a mboolee yooyu yëpp insha allah rabbi dana ko tuwarkal yow bi nga xam ne daal waajur nga moo xam bu góor wala bu jigéen nga am sa doom nga bëgg mu jàng alxuraan mokkal alxuraan ci kàttanu yàlla mën nga jokkoo Serigne Sam Kébé ci internet bi wala ci daara jàng ñibbi bi yooyu yëpp insha allah rabbi bu ngeen ci jokkoo ci numéro yooyu rek da ngeen ko mën a déggante insha allah rabbi Serigne Sam Kébé ku nekk xam na ne jàngale ay xale dafa metti yenn saa yi tu tànk bu ndaw yenn saa yi ngay jàngal nit mu nekk sa daara feebar ñëw yooyu yëpp est-ce que am na ay wàccaay yoo xam ne yaa ngi ko ci fàggu waaw loolu moom day am ndax da ngay jàngal nit bi si yàgg maanaam lu ko demee ni maanaam tawat diggal ko ci biir fi muy jàngee incha allah yow nag boobaa la ngay njëkk a def rek mooy lépp loo mën ci ñaan nga def ko bu dee jar na maanaam yóbbu hôpital wala dara nga daal di woo taxi léegi daal di ko yóbbu hôpital boole ci daal di woo waajuram maanaam waajuram mu daal di ñëw insha allah da nga yóbbu hôpital ba nag doo ko waajuram ndax xam nga maam ki wéra di moom maanaam li njëkk rek mooy nga yóbbu ko fuñ ko ci fajukaay ba pare waaye boo ci day xaar waajuram maanaam mu ñëw doon ko yóbbu xëy na mën naa gën a metti wala dara bu fekkee nag loo xam te nii maanaam xëy na maanaam yooyu yëpp amu ci maanaam dafa kii nii rek nga yabal ko mu dem ñibbi way laa maanaam nga woo waajuram mu ñëw jël si ko rek insha allah ndeysaan jërëjëf waaw loolu moom ñaanu yàlla sax mu am ci daara ji waaye doomu aadama ak loolu ñoo ànd te it dañoo wax ne di waajal loo xam ne ñëwagul dina bokk ci loolu bu ñëwee man la dimbale mu mën a yomb ci yow lool yàlla lépp jàppandi ci baaxu yàlla ak man ci barke alquran Serigne Sam Kébé di jàngalukat alquran ba pare di jàngkatu xasida ñaar yooyu noo ko mën a bal ak njàngam xasida mi fan la duggee waaw man xasida moom dama ko mas a bëgg rek yàlla moom moo dogal maanaam ba ma nekk di tuut tànk nekk ci daara ja daam laa bëggoon xasida daan ci nabi maanaam ba may jënd ay xasida di ko yor sax boobu férogu may ijji yàlla xam na ko
bu ma saan gis nii nit ñu yor ab xasida di jàng nii wala lancim dama koy ñee lool damay toog di ko xool rek yàlla xam ne ay xasida bu ma koy jënd di ko dajale maanaam di ko yor nii boobu féreguma ijji maanaam ndeysaan waaw ijji féreguma ko kan ma la motivé ba nga bëgg xasida jàng xasida man de jàng xasida nag ki ma ci gën a motivé wax dëgg yàlla moom sëñ Abdou Lahad Diouf la sëñ Abdou Lahad Diouf waaw ndax biñ nekkee ci daara ji dafa am kër goo xam ni maanaam daanaka moo ko daara ji rek soriwuñu woon dafa daan ñëw di jóge Kaolack di fa jàng léegi nag bi ma ko gisee rek wax dëgg yàlla akum njàngam waaw mu seetlu lool maanaam te neex lool wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla ci la ma am njàng bu xasida nag maanaam gën a neex maanaam waaw wax dëgg yàlla nga xam ne moom jëmmam daanaka dañ daan toog fu ay kasetam dama ko daan jënd lu bare daanaka man moom rek lay diglu sax yow daa nga dem ay jàng léegi boo demee ay jàng daa am koy bàyyi ci daara ji di daara ji moom ma ko woon dama fa daan jàngi rek xëy na boo nekkee dongo bu mag maanaam ñu jël ay donga jox la ko maanaam bu fekkee ci daara ji ngay wax léegi nag maanaam boo wàccee ay daara yeeg yooyu maanaam yenn saa yi da ngay sàcc rek di ci dem maanaam boo déggee ay jàng nga yolleeku maanaam heure boo xam ne jànguñu maanaam yolleeku dem ci rek ba léegi yaa ngi jàng waaw ba léegi moom maa ngi yëngatu ci xasida yi waaw insha allah waaw léegi boo fanaan di jaay jàng kon yow di nga jàngale déet ay jàng moom du ma ci fanaan moom ay jàng moom du ma ci fanaan wax dëgg yàlla la ma tax doo fanaan ci jàng maanaam liggéey bi ma yor waaw daanaka fi ñu toll nii maanaam moo laajutut ndeysaan yooyu maanaam moo laajutut lu bare ndax liggéeyu alxuraan boo ci xasee nekk maanaam daa laaj toog waaw surtout ay gone maanaam daa laaj saytu daa laaj yu bëri daal maanaam boo xam ne maanaam doo leen mën a woon ginnaaw foo toll dem maanaam waaw waaye yenn saa yi daal ay jàngi barkeelu nii wala yemiwaay yii rek ñoom danañ ci daal dem léegi daal di ñëwaat bu fekkee sax du bisub jàng mais bu fekkee bisub jàng la sax maanaam duñ ci dem maanaam incha allah donc bu fekkee ay biti jàng la moom doo ci dem waaw duñ ci dem waaw kon ku soxla woon sëñ Sam Kébé pour mu jàngal la guddi jër muy ñëw am na man de fi ni nii moom man fi ñu toll nii yàlla xam te ne de gaa yi ci des maanaam ñoom laa gën a yéene ay guddi sama bopp man ndeysaan man moom suñ ma joxoonu guddi walaay la am na ku sama xel gën a dem maanaam pour ma jox ko mu jàng guddi gi te sama kenn la ci man te su ma ko waxee rek daanaka doon koo gëm ndeysaan wallaay xam man wax dëgg yàlla man am njàng moom sa jëb sama xasida maanaam ndeysaan moom laa gën a yéene donc su ma sañoon maanaam lu ma am ci lu ma war a am ci ay programme yi xasaayid rek yuy fa naan maanaam moom moo koy jël man ma nekk ci daara ji rek maanaam ndeysaan incha allah ndeysaan xam nañ nekk giñ ci nekk maanaam ak bëgg la rek ndeysaan waaw jërëjëf sëñ Abdou Samane Ndiaye lay wax nu ngi koy nuyu baax di nuyu waa kuréelu xasida bu Touba Ndindi yëpp bàyyiwuñu kenn ci njiital sëriñ Jili Si la ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci biir yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ndeysaan xam naa njàng bi duñ njàngam xasida yi duñ ci yàgg ndax ginnaaw noonu nga ñu ko tënkalee ku am njàngam barkeelu ngonto wala ci suba gi wala dara boo moom sëñ Sam dina ci mën a daal di dem barkeelu ci waaye du fanaan ndax ay xale yi mu yor ak yooyu sëñ Sam du toogum yàgg nit ñëw kalaame kook dongam waaw loolu de moom duñ mënta ñàkk ci jàngalekat bu mu mën di doon ndax gone yi mu fekkee maanaam am na ci ñoo xam ne dañuy jàng ni ñibbi yenn saa yi mën nañoo génn maanaam joteeg seen moroom wala dara wala yu bëree bëri daal yoo xam ne mën na cee xew waaye nag du bëriwut moom ndax li tax bëriwut yooyu yëpp maam dañ leen ci yee bu baax a baax ndeysaan bala ñoo génn ci wàllu bëri baag wàllu yu bëree bëri waaye lu ci ëpp maanaam nit man loolu dama koy sàkku maanaam damay sàkku ci de képp koo xam te ni maam gis na sama donga ci mbedd mu def si na ko sudul noonu maanaam wala mu doxalee neneen damay bëgg nga ñëw ba ci man wax ma ko waaw wax gi ma koy wax maanaam dama ci jël xam-xam bu baax a baax dëgg la ndax mën a am yoon woo xam te naa ci mën a jaar pour mën a saafara loolu ndeysaan dëgg la bu njëkk am jàngale xawoon na yomb lool ci sëriñ daara bi waaye jamono jii ñu toll jàngale xaw na métti lool ci sëriñ daara bi waaw yenn saa yi bu fekkee ne sëriñ daara bi day jàngale dongam ba ndog dal ko ca lenn mën na ko caa fekk waaw loolu de moom am na bu wér xam nga par rapport ak léegi maanaam waajur yi daanaka maanaam seeni doom rek mooy gën lu ñu mën di am waaw te it maanaam dañoo bëgg doom ba mu ëpp maanaam ba nga xam te ne amuñ ci sago di ñëpp nag maanaam waaye loolu moom yow mi nga xam te ni yow yaa yor xale yi di jàngale ci jamonoy léegi ji maanaam
yow yaay am formation boo xamante ni. da nga mën a góorgóorlu ba yooyu yëpp mën na la ca bañ a fekk. mën na ca bañ a fekk bu ci dogalub yàlla àndee. incha allah. ndeysaan ndax njàngalem démb maanaam. ak njàngalem tey dañoo bokkul moo tax. dañoo bokkul waaw kon yow it maanaam faaw nga jógee. am foo jógee maanaam am foo ñëwaat tey. ba yooyu yëpp nga mën ci am ci. waaw bu njëkk moom mën ngaa dóor nit. ngir bëgg mu xam benn baat. ba yaramam am na mu mel. te du mujj fenn. bis bu dawee dem seen kër sax. dañ ko dellu si waat. léegi nag moom toll nañ ci jamono joo xam ne. boo dóoree kenn ba gaañ ko benn dagg-dagg ci nopp bi sax. booba waa boo mu saas mën nga am jafe-jafe lool. loolu bari na ci lu bëree bëri dañuy récupérer waat seen i doom. ngir jàpp ne dafa am leneen loo bëgg seen doom fekk ni yoo xam-xam nga bëgg mu dugg seen i bopp. dafa am gone yoo xam ne maanaam dañu dëgër bopp. maanaam pour nga def ci ñoom li nga bëgg. day doon jafe-jafe lool faaw nga am foo jaar ak ñoom. pour loola mën a dugg. waaw loolu am na bu wér waaye comme li ma la wax sànq rek. yow mi nga xam ne daal yaa bëgg a jàngale ci jamono ji ñu nekk nii. yaay am foo jóge maanaam. am foo ñëwaat. am foo ñëw. ndax ginnaaw waajur yi léegi amatuñu sago ci seenu njaboot. wallaay yow it faaw nga am noo xamante ni maanaam. noonu ngay doxalee rek. incha allah man daanaka fi ñu toll nii dóor sax fi ñu toll nii. yàlla xam ne ne daaw defatuma ko maanaam. ndeysaan wallaahi naasim. te même ñi nekk ci biir daara ji dama jàppaleet. dama leen di tere maanaam. ñu dóor man li ci ëpp léegi daal maanaam. li may def yedd laay def rek maanaam yedd rek waaw. bu dóor yi bu demee bu dóor mën da ñàkk sax. wax dëgg yàlla duñ la passé ñetti yar. wala ñeenti yar maanaam. duñ ko passé ak yow maanaam. ngir jubbanti la rek te loolu sax duñ ko gaaw a def maanaam. bala ñu koo def sax dañuy dem ba sës maanaam. ndax xam ne gone yi léegi sax ci yëpp ci jëmmam sax dañoo wératul maanaam. waaw dëgg la de. am na noo leen di fitnaalee rek mën nañoo des say loxo wala dara maanaam waaw. jamono ji nekk ci daara ji daan nañ la ci yenn coono yoo xam ne gëm naa ne bu doon jamono ji la. bakkan mën na caa des. mën na caa des bu wér. waaye jamono moo changé lu bëree bëri daal di changé. moo tax daal sant nañ bu baax a baax. xam naa ne bu fekkee ne am na dara loo xam ne bëggoon nañ la ko laaj waroon nañ la ko laaj te laajuñu la ko. man sama micro daal xaw na waaw. bu fekkoon am na dara loo xam ne waroon nañ la ko laaj te laajuñu la ko. nga xam ne lu jëm ci wàllam daara ji la nga amoon yéen yegge ko. lan lay doon. waa daara ji de moom ñu ngi ci woo ñëpp rek maanaam. ku mën di doon rek. moo xam ki bëgg internat wu la. ñu ngi koy woo baax a baax. mu ñëw incha allahu taala ci internat bi. ndax jàpp nañ ne internat. ci la njàngum gone di gën a gaawee. dëgg la ci la njàngum gone di gën a ñoŋee. te yar ba nga bëgg ci moom it. ci nga koy mën a defee bu baax a baax. dëgg la ndax ñaari jàng ñibbi. baax na lool maanaam. waaye lu ci ëpp maanaam. dafa am yoo xam ne boo ko defee ci ñoom. ba pare nga mën nañoo ñibbiwaat. kay ñibbiwaat waaw loolu dañ waaw. waaye bu fekkee nit ki moom. yaa ngi taxaw ak moom. di ko contrôler ak lépp. di ko contrôler ci yu bëree. dana am yu bëri yoo mën a jëmbat ci moom. suuxat ko ci moom. ba nga xam te ni incha allah bu suñ borom dogalee. mu dellu ci ay waajuram it. loolu mën naa bañ a dañ ci moom. ba tax kon internat bi daal moom. ñu ngi koy yaatal bu baax a baax. di ci woo ñëpp incha allah te xam ne képp ku ci inscrit wut incha allahu taala doo ko réccu incha allah ndax danañ ci def suñu kéemtalaay kàttan danañ ko jàngal alxuraan danañ ko yarub diine danañ ko danañ ko teete danañ ko teg ci yoon incha allahu taala internat bi daara ji am na ñu ciy jàpp ay bon volonté yoo xam ne ñu ngi jàpp ci daara ji wala lépp suñ sàmm waaw déet loolu moom kenn ginnaaw yàlla kenn jàpp ko ci wax dëgg yàlla waaw kon nag gars yi ñëw leen ngeen jàpp ci daara ji incha allah ndax alxuraan kat lépp loo ci def du niil te lépp loo ci def njëriñ kase moo ci nekk waaw alxuraan moom ku ko liggéeyal na la leen lay cee njëriñ la ci yow lay dellu siwaat kon ngeen ñëw jàpp ci numéro Serigne Sam daara internat bi waaw 77 506 71 07 77 506 71 07 wala 76 467 73 69 76 467 73 69 incha allah kon Serigne Sam dañ lay bàyyi nga daal di tàggu waaw ñu daal di tënk jotaay fii beneen yoon incha allah waaw kay maa ngi nuyuwaat bu baax a baax waa Zikrullahi TV wax dëgg yàlla ma nit di ci woo ñëpp maanaam nga xam ne seen la boo xamante nii ñëpp la fi nekkal sëriñ daara yeeg jàngalekat alxuraan yeeg jàngkati xaside yeeg ñëpp la fi nekkal incha allah maa ngi leen nuyu bu baax a baax jërëjëf di ñaan suñu borom gën koo yokk amiin mu gën a jëm ci kanam amiin di siyaare sëñ Ibrahima Khalil bu baax a baax amiin di siyaare suñuy ñaari waajur jërëjëf di siyaare suñu mag sëriñ Saalihu Kebe jërëjëf di siyaare jàngkati xaside yëpp nag jërëjëf maanaam sëñ Abdou Samad mi nga xam te maanaam
moom suñ lépp la wax dëgg yàlla mënuñoo wax ba bàyyi te tudduñu ko ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax te di ko siyaare asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf xam naa dañuy bàyyi bu ko defee xale bi jigéen bi daal di mën a ñëw tënk ko waaye man balaa booba damay sant di gërëm di ñaanal ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ci Zikroulah TV di leen wax ne ngeen wéy di abonné rek Zikroulah TV yéen la fi nekkal salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waa Ndindy Média tamit ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen ñaanal ndax taxawaay bi rafet na lool yàlla na leen yàlla yokku ba mu doon ab télévision te barke Serigne Touba sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen a ngi seetaan Ndindy Média